tëj nañ ko bàyyi nañ ko xale yi jéññ nañu leen loolu boo koy dégg moom man jàngat nga ci am. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu nuyu kilifa gi Hadj Bougane. Fabrice ñu nuyu leen. nuyu mu baaxoo. dara day xew. ñu commencé koo coow. ñu jël leen teg ci kawam. tout à fait. maanaam duñ ut solution. dañuy commenter rek. tudd nañ fi góor jigéen. amul solution. xam nga wax nañ ko ba pare. absolument coow nañ ko fi. oui. da ngay gis Fabrice man may borom kër. yor sama jabar yor sama doom. yoon ñëw fekk ma sama biir njaboot. monité ma. waaw. waaw. monité ma sama biir njaboot. samay doom toog sama jabar toog. ñu sànni ma ci biir kaar bi tëj. mais boobu moo gën a métti. daara ku ci nekkul Fabrice mënoo ci wax. c'est important parce que daara duñ fa yóbbu ko jub ay délinquant lañ fa yóbbu. ku la te école ngeen yóbbul ca daara bi xam ngeen li may wax. c'est important. voilà kon ñun ak police ñoo yem àtte. ñun ak police ñoo yem àtte. da ngeen di defare kaso boo dem ña fa ne délinquant da ngeen di defare de. donc ñun ku te ñu jox ko. wallaay ndeysaan wallaay. xale bi boo bëggee mu jàng. wallaay mais ku fekk borom kër ci këram. nga monité ko jéng ko. yóbbu ko tëj ko. mais war nañ jéng xale bi balaa yegg foofu. yaa ngi sëriñ daara bi jéng taal bi yéen a yem. parce que ñoom dañu singale daara. quand même te xamuñ ne. téere asamaan bu jógee ci suuf àll ko. wallaay ndeysaan. diine boo dem téere ko yor. réalité daara yi mooy chrétien yeeg. juif yeeg musulman ku ci ne am nga téere. bon xale bi nag bu fekkee da nga yóbbu école ba sa yaakaar tas Fabrice. nga ne yóbbu daara Iran. jàmbur mu dem ci daaraam. wallaay yàqul day defer. xale bu tëla. mu bëgg koo jubbanti boo demee prison nag fekk pas yu am 60 ans. waaw. buñ leen teeloon a yar duñ dem prison. dëgg la. ñi ci mbedd mi di màndi lu tax. gis nga léegi-léegi ñu kaas ba génne xale daara man am naa ci lu bëri. ñu fexe ba génne leen daara. xale yi léegi ay bandi lañu. ay bandi dañuy gees di sàcc. malheureusement ci kaas nañu ba génne leen ci daara ji xale yi am liberté. xale kenn du ko may liberté. jooyi xale moo gën jooyi mag. bàyyi leen daara yi mënalu leen ñu dara. loolu leen jaar ñu jaar fa ca def. jeex na gouvernement mënu ci dara. wax leen ci góor jigéen ñi. looloo jar a wax nag wax ci seen faux billets yi. wax ci seen essence be pétrole bii. wax ci franc-maçon yi. billaay li jar a wax ak li dafa bëri carte gi ci réew mi wax leen ci. nanu ko yaatal bàyyi leen alxuraan dimbali leen ñu waay alors c'était le cri de cœur de Iran et c'est important.